gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waajur di leen ñaanal yàlla na yàlla xare àjjana ak mboolem julli bu ñu fekk di gërëm waa Caare bu baax xam nga xewle oote ñu teew yombul waxuma ko kenn damaa ñëw rek teg samay sabar teg samay bëri ñoom ñu ñëw kon maa leen sant bu baax di leen gërëm te saa su ma fee combat nii lay demee am nañ yaakaar ci man yaakaar nga am si man yàlla bu mu tas tey ñu gis waa Thiaro yëpp génn ànd ak seen doom tey lan moo waral mobilisation bu mel nii. waaw xanaa kontaante rek na ñun tey bu ñuy dem di bëri ji couleur Thiaré lañu yóbbu ngemb loolu du ngemb kese couleur Thiaré la bu ñu amee ndam fi la ngeen bu ñu amee leneen fi la ngeen andi dañuy ñaan yàlla may ñu ndam xam nga si combat yi jublu yëpp mbëri Thiaré ma leen ñaanal ndam ku si mel ni Coly Faye mi Badou Fall ay ñoom Baye Mandione xam nga suma mag di ko ñaanal mu am ndam yi kawe njortam ndax mag ju man mag la moom may taxaw mu may guddal di ma bëccëgal man maa ngi ma papa sama papa dafa génn àdduna mais moo ma yor moo jabaram Rose fu ma taxaw naa ko wax nag di gërëm suma mag yëpp suma doomu baay Thiaré maa fi gën ay doomu baay barke alxuraanu karim maa leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu waa Thiaré bu baax a baax di ñaanal Issa Pouye tamit combat bi yàlla na ko yàlla may ndam ak Joos di gërëm Thiaré ñëpp waaw kontaan naa tey ñu gis nga war a bëre xale bi nga xamante ni moo di Fourrière mu war a jóge fi nga xamante ni moo di Grand Yoff mu doon bëri boo xamante ni macha allah kenn naa tëbliwul bëri bu nekk ci moom ak xel bi nga xamante ni moo nekk ci moom est-ce que physiquement mentalement Baye Mandione pare na waaw loolu ay reetaan la ma def sax bu Fourrière adversaire la ba ma jox cër comme adversaire moom passé fii rek yi passé lamb moo ñu boole man ak moom dafa mën a bëre mën ta bëre man toogu moom di nelaw damaa def samay preuve bañ daje damay ñaan yàlla bu jour le 19 yàggatul yàlla may ma dem ci kawam mais gisuma loo xamante ne Fourrière jaaxal na ma ci bu dee ci wàllu bëre pare nga bu dee ci wàllu xeex pare nga waaye yow xeexama gën a loo mante am ci combat bi barki Seydina Mohamed bu xeexee dootul xeexati barki alxuraanul karim tele laay waxee média mo nga tim bu leer laa lay wax lan ngay wax amateurs yi ak ñi nga xamante ni ñoo seen supporter pour bisu le 19 waaw maa ngi oo waa Thiaré ñëpp mi ko def waxul de maa ngi oo waa Thiaré ñëpp ñu teewee comme nañ ko daan defee est-ce que comprendre Thiaré man fii laa dëkk est-ce que comprendre man Thiaré laa dëkk tey fu ma mënti dem Thiaré laay ndamoo man boo waxee sax dama naan du ma Sénégalais waa Thiaré laa du ma Sénégalais man waa Thiaré laa waaw ay believe myself doole baa dee barki Seydina Mohamed Thiaré baale na bu baax ku si mel ni Pambay Kaolack daf may jàppale rek te yàlla tax ak baj Sambalo ay ñoom sama mag ñoom Nabilaay ñoom Aada Boy nelawuñu waaw ñoom Matar Diop gars yi yëpp xam nga ay ñoom Amelo ñoom Sora damaa tuddee doom waa Thiaré Sora damaa tuddee doom waaw loolu na loo xamante ni waaw réy na trop ak waa atelier bi nga xam ne ñoo may courant xam nga waa càmbar ge ñëpp waaw maa leen nuyu ñoom ñëpp mais mbër ndax xam nga important combat bi ndax yaa ngi bëre booy boo xam ne booy bu ës la booy bu 15 la muy Fourrière fu mu jàpp day bëre ndax xam nga important combat bi ci yow waaye Fourrière ndaanaan la mais barki yàlla bu ñu jàppante ndaanaanam da ngay réer Fourrière maa ko ëpp doole maa gën a ne xale maa ko ëpp doole fukki junni yoon te li may bëre du ma ko bëre li may contactal xanaa gisoo leen Fourrière amul lii saa comprendre Fourrière amul lii te ñii damay daanante ñoom te tey ku si sëggoon Fourrière daan Fourrière kon amul lu may tiit ci combat bi saa comprendre di gërëm ñëpp ku si mal ni xam nga ay Ahmed Dem ay ñoom Reug Reug yàlla may na sama entraîneur Parobel sama papa moom la ma dénk saa comprendre ak ku si mel ni Iba Cissé moom mooy bëccëgal di ma guddee ak soo mag ma jigéen saa bu ñu jógee entraînement këram la ñuy dem muy jox cere jën ba tey maa invité kii nu tuddee sa pël bu rafet dina ñëw si cere jën gi xam nga cere jaay la quoi ñun jën la ñuy dundee yamay mërëg ak El Mamadou Ndiaye yàlla na ko yàlla def maire waaw ak Xaarim Ndiaye waaw léegi ma bëgg a xam ndaxam daan Fourrière xam nga xoolal la mën a yóbbu ci biir lamb waaw daan Fourrière lamb moom même boo daanee yaawu jaal sax am na fu mu la yóbbu en tout cas l'essentiel mooy na nga daan rek te man gëm naa ne Fourrière dama koy daan xoole leen incha allah ndax xam nga drapeau bi ngay bëri muy drapeau reporter yi bañ a xam moo tax may rey sama bopp guddeeg bëccëg ndax yéen ay waxkan ngeen ku daanu moom du baax si yow ay waxkan ngeen xam naa loolu tey su ma daanoo fii leneen ngeen wax moo tax damay rey sama bopp pour daan combat bi nii na drapeau yi waxkan moom ku ko bëree du baax si yow moo tax damaa bëgg a daan ay waxkan ngeen waxkan yi bon ngeen looy wax waa Equivox yi nga xam ne ñoo tëgg combat bi waaw Equivox maa leen nuyu di nuyu seen DG bi xam nga sa nu mu tudd Mamadou Seck di ko nuyu bu baax numéro bu ne laa koy oowee te daf may jël ay numéro Tigo numéro bu ma jot oowee ko te daf may jël billaay est-ce so ñoom xam nga mais damay jël maa nga sant bu baax di ko gërëm di ko wax ne combat bi li nga koy anérer métti na si ñun
isay comprendre dama xaw a jàppale tuuti hélas yu mënta naa la loolu na dafa am ay fan si jógee Gambie dañ xam fan toll ci wàllu mobilisation bi xanaa gisoo lii ku mu doyoo la ñi ñëpp dañuy def stade arène nationale ngay bëreel day suul ndaana arène nationale bëre naa fa mën a kàngam Sambay dëggoon na ko dama koo duy ñëw bëre tuus mu neex daan gaay ñibbi looy wax waa Thiaroye waaw di nuyu tamit Abi Faye Thiaroye moom dama leen woowaat rek man Thiaroye tey su ma ñëwoon rek combat bi noonu suba la ma ne leen combat bi suba la dañuy dem waaw kontaan naa si waa Thiaroye bu baax di sant Ousseynou Faye ak Lom di leen sant bu baax jàppale nañ ma waaw yaa ma gën a ngir yàlla bu leen si tàgg dara gaay waaw ak man baba waaw di wax waa Thiaroye am naa combat le 19 nañ ko waaj waaw di wax autorité yi nga xam ne ñoo am doole Thiaroye ñu jàppale ñu si ay billets na ñun tey bu ñu amee combat lu la ñuy daj booy ñooy ket dafa war a jëf Thiaroye no boo demee Parcelles Pikine kenn ketatul ñi leen xam ne ñoo leen jàppale ñoo leen jëndalee billet man musuma bëre ñu jëndal ma billet sama gars ñooy dem ket si marché yi jëndal ma billet bu doon may carte regroupement loolu tamit dafay metti quoi ku si mel ni ñoom Ablaye Diop gars ñoo may jàppale waaw na jàppale yi gën a ñëw daal nañ ñu jëndal ay bolo gi billet rek man loolu laa leen sas kaar yi garawal mën nañ koo resté ndax Pikine ak Thiaroye sorewul xam naa sa benn yóbbante ci Fourrière mu ne jour ba lépp lu fay neex moo koy def xeex bëre ambiance publique bi Fourrière bàyyi ko mu naan moo ma dàq bëre moo ma dàq xeex moom ñaawaay rek la ma dàq ma nangul ko ñaawaayam boobu nee na wax ji nga moom yow waaw kuy wax tey jëf nag waaye ndiis bi moom la waxoon si combat moom bébé jën danañ kaa ndiis ñaan may ndiis fii doole ba dee la amul ragal waaye di gërëm sama waa koñ di ñaanal sama benn gaan boo xam ne Ibra Diouf samay combat da ci daan sonn bu baax a baax a baax te caabi da ko féete ginnaaw ñoo koy ñaanal mu gaaw génn ñu taxaw ko ba mu génn ndax tey samay combat amaana saraxe moo ko daan génne kon tey bu ko caabi féete ginnaaw dañ koy ñaanal ngeen mu génn moom magam Ibulaay dañ daan sonn seen samay combat nag seen kër laay ngemboo di nuyu ku si mel ni Pam Mbaye Gueye ak Tankuma Ndiaye ñoom foofu laa dëkk ci kër googu noonu man dëkk moom suñu kër man gàlle boobu laa dëkk ndax ñoom ñoo ma yor mënumaa wax ñëpp nag mënumaa wax ñëpp ku ma limul da nga xam ne maa juum maa ngi gërëm ñëpp képp ku ma jàppale maa ngi lay gërëm di gërëm sama benn doomu bàjjen Baye Diop